Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñi ngi fi ci bisu Safinatoul Aman bu Touba Thiaroye Gare bi ñu amal at bu jot édition 2022 ñi togo ni ak sëñ Jili Mbacke Xelkom mi nga xamne kilifa la ci gox bi donc fi am solo ko xamne ko am taxaway la ci mbokk talibé yi ak wa kër sëñ Touba yi nga xamne fi ak julit yépp ma sha Allah di ñaan suñu borom yagal taxaway bu baaxa baax guddal aw fanam mu melne amoon ay kàddu yu ñu bëggoon a jottali ci yëg-yëgam ci bis bi ak gisam ak taxawaayam ak bi mu dalee ànd ak bis bi ak léegi naa du ñàkk ay kàddu yoo xam ne dina ko jàllale ñu fi toog nag mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi di notable yi gox bi ak kilifa yi ak sëriñ si macha allah ñu fas yéene taataan kàddu ci sëñ Jili Mbacke Xelkom mi nga xam ne kenn la ci Touba Thiaroye Gare incha allah mu joxe pas-pasam ak yëgam ci bis bi yàgg na ko ànd ak ñun boobu ba léegi ànd bu njëkk ba léegi ñu ngi ci ànd ak ñun di nuyu baax itam waa groupe VDS mi nga xam ne ñoom ñoo yor télé bi nga xamante ne bii ñoo yor liggéey bi di ko couvrir di ñaan suñu borom yokk leen bu baax a baax ci barke sëñ Touba sëñ Jili ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Xaadim ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu mboolem kilifa diine yi fi nekk yëpp di leen siyaare di tàmbali nuyoo bi ci sunu mbokk Seydina Issa Laye Diop di ak délégation bi mu àndal bépp jóge ca sëñ Jibril Diop ak sëñ Bada Fall mi nga xamante ni bii sëtu maam Serigne Fall la ñu bokk ne ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare baax di siyaare mbokki taalibe yi fi nekk yëpp di sant yàlla bu baax itam ci bis bi di ñaan sunu boroom liñ ci fas ak liñ ci yéene ñu day ci ngërëmu sëñ Tuubaa ak boole mbokk julli ak mbokk taalibe yëpp sëñ Xaadim bis bi moom bis la boo xamante bi yàgg nañ koo taxawe ak mbokk jullit yi yàgg koo taxawe ak mbokki taalibe yi ñu tuddee ko bisub xasaayit surne xasde sëriñ Tuubaa bu ne surne xasde sëriñ Tuubaa nag alxuraan ak xasaayit la ñuy boole alxuraan la ñuy njëkke teg ci xasaayit salaatu ala nabi ak tudd yàlla soo ñëwee ci barab bi nga xam ne fi leen koy defee ca baas ba alxuraan moo jiitu ñi nga xam ne ay xaafis alxuraan lan ñooy nekk ci kanam di tàmbalee ko suba di jàng alxuraan ba waxtu wi nga xamante ni ci la suñ kam kàttan mën a yem ñu yem ci bu kuréel boobu jiitoo kuréel bi ci toppaat mooy kuréelu xasida yi ñu koy durus limu xasida bu nekk nag wala xasida gu nekk li ci ëpp xasida yi daan ko fi wàcce ay pàcc la soo ñëwee ci ñii ña nga ci nuuru daayira ni ñii ña nga ci jës bu ñii ñu ngi ci muxaddimaat ñii ñu ngi ci muxaddimal xidma noonu lañ koy toppoo ba kemt lay kàttan luñ ci man ci xasaayit ñu jàng ko soo demee itam ca gamaat ba jàngkat yi nga xamante ni ñoom dañuy jàng yëkkati li ko tàmbale ci classe suñu Xaadim Géey gi ba ci ki ci gën a suufe ku ci ñëw rek da nga ca barkeelu sa kemt lay kàttan waxtaankat yi itam li ko tàmbale suñu Xaadim Njaay Kiyaar ba ci mujj ku ci ñëw da nga ci ñëw def sa yéene ak sëñ Basiru Touré mi nga xam ne yàgg naa taxawu bis bi di bokk ci sët sëñ bi ba noppi itam di borom xam-xam lool sëñ Jili Abdou Khadir Samb ñoom ñëpp min nañ leen ci bis bi yàlla dawal nag bi ñu ko tàmbaleek léegi nag boole ko bokk ko mbokki taalibe yi nekk Touba Thiaroye Gare gépp ak bokki jullit yi ak ñi nga xamante ni diine ak lislaam moo leen ñor toll na ci fukki at ak benn mosuñu ko tardé mosuñu ko absenté xanaa buñ ci xawee am benn bis buñ kii rek buñ jël rek mooy jamono yi nga xamante bi mbas mi jaar na fi te mu toll woo nag lépp lan ajoon lu jëm ci lu diine li ci ëpp bokk
waaye bu dul loolu at mu nekk dañ koy amal bokk ko ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xam ne ni jëru ñi ngànk liggéey bi yëpp sa classe gi sëñ Fallou Samb ak ñi nga xam ne ñu ngi leen féete kaw ba ci gën a suufe mu doon taxawaay bu rafet boo xamante ni bii taxawaay diine ak lislaam la mu doon bis boo xam ne itam sëñ Touba nangu na ko ndax bokk na ci bis yi nga xamante ni bii fii ci Thiaroye moom dañ koy tiitaroo bis la boo xam ne day boole xeet yëpp day boole jullit yëpp taalibe sëñ Touba yi ak jullit yi ak mbokk yi ñu sant Mbàkke ñu sant Fall ñu sant Diop imaam yi yëpp day leen di boole kon wax dëgg yàlla bis la boo xamante ni bii ñu ngi koy sant di ko rafet lu baax a baax ñaan sa borom dafa ñu tawfeex ci barke borom Touba. waaw mu mel ne sëñ bi daa am tawfeex maanaam ci bis bi comme ni nga ko waxee sànq bokk nga ci ñi nga xam ne édition bu njëkk ba fi ñu toll nii yàlla dogal nga koy teewee loolu tawfeexu sëriñ bi la ci ñun xam nañ de suñu kilifa di teew si bis bi. mu mel ne itam dañuy seetlu bis bi ngay gis ni ndaw ñi ak mag ñi nga xam ne seeni at yi day wute lool waaye gis nga dañuy àndandoo doon benn loolu itam ba léegi nga ci am. ak tamit ban soññe nga ci mën a dolli ngir ndaw ñi gën cee bàyyi xel gën a manko doon benn wax Touba Thiaroye doon ëttub sëñ Fallou am fi cëslaay bu am solo waaye doon cëslaay ci yoonu murit waaw loolu tamit am nañ soññe boo xam ne nga fi lancé wàll ngir ñu gën cee bàyyi wàll xel baax a baax incha allah. waaw xam nga sëñ Xaadim bisub xasida moom day boole ndax li tax muy boole xasida mooy boole mooy defar boo gisee bi ku tedd Cheikh Saliou Mbacké bi mu ñëwee jamono bi muy liggéey Sëriñ Touba boobu bi mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña doonte yelloo ma barkeeloo ko da koo jëf waaye jëf gi mu ko jëf da koo jëf ci ñaar ci diggante alxuraan ak tarbiya doomu aadama ak njàngum xasida ci ayam la fes a fes googu nga xamante bi moom nga may laaj nii day mel ni kon doomi Sëriñ Touba jooju moom moo yeesalaat ak tarbiya moo yeesalaat alxuraan ci ndaw ñi waaye moo yeesalaat xasaay itam ci ndaw ñi bëgg ñu ko bëgg ak taxaw bu mu taxaw moom ak ndaw ñi ni ñu ko sóoboo am daanaka léegi ndaw loo gis mu ngi tudde boppam diw nangam waaw sëñ Xaadim maraaxib sëñ Xaadim tasawuf sëñ Xaadim Matlabul Fawzayni kon xas da ku nekk am na ndaw lu ko jël féetuwoo ko boppam li ko waral nag mooy Serigne Saliou moo def lool ci ndaw ñi moom moo ñëw liggéey boobu suñu borom jaare ko sëñ Touba may ko ci tawféex joo xamante bi alxuraan ak xasaayit ak juma ak jàkk dafa feeñ ci ayam bu baax a baax ndax bisu xasida yi nga gis ni daanaka ci ayam la fese boo gisee ndaw ñi riir du ut si ko nag Sëriñ Tuubaa moo ab liggéeyam la lu jamono gën a dem lam ne woon 4 téeméeri at maa jiite maa fi nekk lu jamono gën a dem ndaw ñi di ko gën a wuyu di ko gën a jublu di ko gën a jox boppam jox gi ñu koy jox boppam nag du lenn lu dul farlu ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ndax booleem xalifa Sëriñ Tuubaa yi fi jaar yëpp ku ci ñëw day yeesal xasida Sëriñ Tuubaa yi ci liggéey bi ci soññee ko ci ndaw ñi ba ci xalif général des mourides bii fi nekk Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko sama borom saxal bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom mbiram lépp xasaayit Sëriñ Tuubaa la boo waxee da lay wax ne xasida yi la nan sax ci xasida yi nan jàpp xasida yi ku sa njiit mel noonu nag kon yow mi topp ci ginnaawam faaw nga am farlu ak melokaanu mel noonu pour dund lu mel xasida Sëriñ Tuubaa yi te sax Sëriñ Xaadim xasida Sëriñ Tuubaa yi daa gën a gaaw lépp nag ndax ñun moom la ñu Sëriñ Tuubaa jagleel moom la ñu sédde mooy suñu alal mooy suñu arme mooy suñu jumtukaay alxuraan moom nee na moom suñu borom rafaatal na ko moo ko moom waaye ñun alxuraan xam na ne ñun mënuñ ci dara léegi Sëriñ Tuubaa ba mu xamee ne alxuraan mënuñ ci dara moom la ko suñu borom jox mu féetewoo ko mu teral ko alxuraan teral ko mu bind xasida yi lii mu tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii mu kànc suñu borom jagleel ko jullit yi kon bu waa këram ay taalibim ndawam ñi bu ndikkee sax ci xasida yi bokk fonk ko bëgg ko topp ko liggéeyub Sëriñ Tuubaa la loo tax ndaw ñi riir ñëpp wuti xasida yi Sëriñ Tuubaa yi tey bu demee ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke di woote surne xasida Sëriñ Tuubaa kon da ngay xam ne kon xasida yi moom ci la lépp nekk te fi mu toll nii aajo joo mën a am boo teewloo jàpp ba seetlu jublu penku xasida goo mën a jël soo ko jàngee fas ci aajo yi suñu borom saafaral la ko léegi ndaw ñi loolu lañ dem ba gis ko nag ba pare itam defar gi mu leen defar seexu murabbi ak seexu tarbiya dafa jafe te Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi day defar doomu aadama ba yóbbu ko ci marale ko suñu borom loolu nag la ndaw ñi xam ne moo tax léegi nag comme gisatuñ ku leen mën a defar nag wala buñ ko gisee bala ñu gisaat day jafe ñu takkoo xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nag di ci nap bi ba mën leen defar ba defar seen ruu yi ba defar seen jëmm yi ba ndaw loo gis ci jamono ji fi mu toll nii takkoo gi muy takkoo xasida yi Sëriñ Tuubaa moo koy sellal may ko tawhiid ba nga xamante ni may ko ak baax ba nga xamante ni day jom ba def safaan ba ci kanam waajuram ak ci diggante boromam loolu nag xasida moo ko man moo def loolu mel noonu waaw masha Allah. jërëjëf Mbacke ñu ngi lay sant bu baax ñaan yàlla suñu moom guddal fan yu baax bàyyi la si kanam bu liggéey bi nga xamante ni daanaka suñu kilifa nga suñu lépp nga doon ko woyof te dis lool macha allah gis nañ ne fu taalibe yi woote rek moo xam xew la daayira sax xeeboo ko maa da ngay ñëw teew ànd seeg mbokku taalibe yëpp waaw di la ñaan suñu boobu yàgg sa taxawaay baax a baax nga dool yu ñaan kon bu ñu teewloo kàddu sëñ Jili Mbacke Xelcom mi nga xam ne am na solo lool ci ak yaatal ñu ñëw sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ne ànd na ak délégation bu am solo boo xamante ni bii xëy na ñoom boobu doo si dugg sax wax maanaam seen teewaay fii sabab bi
ak kilifa yi nga xam ne moom lañu fi teewal yooyu yëpp dañu si dugg ak moom sëñ Ibrahima ñu ngi waaye nga nuyoo sa kàddu incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellu sant yàlla bu baax. di Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di tàmbale suñu nuyoo ci suñu ziyaara ci bunt bi. di sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam te mu wér. di nuyu itam ki nga xam ni njaboot sëriñ Touba te gën noo jigéen muy sëriñ Jili bi di ku baax di kilifa ak jotaay bi mel ni saa jamono bu ñu fi ñëwee fekk ko doxin wi muy dox moom la fi doxew nekk moom la doxoon daaw muy ku bëgg alquran di ku bëgg xasaayit bokk ko ci ñi nga xam ne tey loolu rek la ñuy séntu ci ñoom ndax jabootu sëñ Touba foo leen fekk seen yóbbal mooy alquranu karim ak xasaayit yàlla dogal nag wala réem ak sëriñ Jibril waaye wala réem it ak daayira Safinatu Amaan ak daara ji waaye wala rees wi nga xam ni moom la am ak sëñ ji sëñ Baye Mor Lo moo ko takke woon muy loo xamante ni si nii muy teewe ci jotaay yii nga xam ni bokki murid yi ñoo koy xewle bépp tarixa bu nekk ci biir Caaroy Gaar boo fa demee fekk mu taxawaay bii islaam la fi taxawal waaw nii mu fi teewe nii ak kàddu yi mu yëkkati jotaay boo ko fekk ci biir Caaroy Gaar ak ku ko mën a xewle moo xam bokk ci jaan yi koy xewle wala laayeen yi da ngay fekk sëñ jiri ca loola rawatina li muy dox ci biir mbokk gi nag mu rafet lool nag ñu koy ñaan yàlla defal ko wér ak ki nu yónni di imaam Jibril itam di suñu sëriñ mooy imaamu raati bu Caaroy Gaar moom it mooy borom daara ji ñii ñooy waa daara ji ñaara suñuy kilifa nag di suñu nijaay Abdou Mbaye ak sëriñ Seydina Diop ak waa daara ji ñëpp kii doomam la sëriñ Jibril ñun ay njabootam lañu mu mel ni nag kàddoom dañu ko olof day wax naan loo def ren yàlla may la nga fekk ko déwén boo sañoon defaat ko te sëriñ bi kàddu gi moo ko jotaloon muy sëriñ Abdoul Ndiaye di porte parole mbooloo mi di ko xamante ni si daal moom lañ gën a wóolu ci suñuy kàddu bu ko defee dama ko doon ubbi rek bu ko defee moom mu jotal yóbbante sëriñ Jibril ak yóbbante waa daara ji yëpp di sant bu baax nag gëm ni ñaan fi ñaanoon daaw yàlla nangu na ko ndax maa ngi koy imaam léegi rek ni jotaay bii ni mu rafete nii daaw noonu la rafete woon ñu bokkoon ko bi ñuy demee ba àgg ci war a ñaan seen jiri ñaan bokkoon na ci suñu ñaan yàlla mayaat ñu teewaat fi kon lii mandarga la ci nii ñaanu daaw gi yàlla nangu na ko ñuy ñaan nag képp ku fi ñëw nag loo fi ñaan yàlla ko yàlla nangu yëpp ñu ko xaddiya Sëriñ Tuuba di ñaan yàlla nag barke bi wàccaat ci taalibe yi wàccaat ci njaboot gi ku ne la ngay yëngu yàlla barke ko ci barke Sëriñ Tuuba ñoo ngi am mbégte lool nag mbégte lool was kon sëñ Abdou waaw kon sëñ Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax mu mel ne si délégation sëñ Jibril bi sëñ Ibrahima moom bëgg na la kàddu gi mu mel ne daaw comme ni ki daaw yaa jëloon kàddu gi mu mel ne jig nañu lool tey ñaan rek suñu borom yàgg koo taxawal yàgg fee teew yàgg jël kàddu incha allah ñu ne woon ba yëgee nga am si bis bi ak yan kàddu nga si sànni incha allah ci délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal seen Jibril waaw auzu billahi samina ali mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu yoo xam ne kàddu cant la yoo xam dañ koy sant suñu borom mi nga xamante ni moo ñu may ñu teewaat bis bu tedd bu màgg bi ñu koy sant suñu borom di ci nuyu it kilifa gi nga xamante ni moom la ñu jàkkaar lool di ko njukkal ci bis bi di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam ndax ay taxawaayam yu rafet ci diine lislaam waaye it ay taxawaay yu rafet ci yoonu murit waaye it ay taxawaay yu rafet ci gox bi nga xamante ni fi la féete kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom muy sëñ Jili Mbàkke mi yàlla suñu borom guddal fanam lool yàlla faj ay aajoom yàlla taxawu ko naka noonu it ñuy ñaan képp koo xamante ni yaa ngi fii ci teewe bis bi
di nuyu suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal muy Seydina Diop ak sëñ Abdou Mbaye ak sëñ Ibrahima ak ñii ñu àndal nga xamante ne njabootu sëriñ Jibril lañ di doolee sant yàlla bu baax di jotal kàddu yoo xamante ni mu ngi jóge ci sang bu tedd bi sëriñ Jibril Diop imam muy xamle ni mu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye mu ngi leen di ziar waaye mu ngi am mbég bu baax di leen xamal ni moo ngi yéen ñoo bokk bis bii ndax fa mu nekk ca daara ja mu nga fa toog yor kurusam bokk ak yéen bis bi di leen ñaanal suñu borom defal leen ci tawféex ci bis bii mu leen koy ñaanal di leen xamal ni it bég na ci yéen lool ndax dafa mel ni da ngeen a bokk ak moom li mu bëgg mu nekk ci toolu lislaam boo xamante ni da ngeen ñëw di ko ci wéttali waaye ci wéttali googu da ngeen cee mbay mu rafet lool boo xamante ne dafa dal xelam ndax moom yitteem yëpp mooy diine te lii ngeen xamante ne moom ngeen nekk dara génn ci diine dara génn ci sunna dara génn ci diine te sëriñ bi nga xamante ne moom lañu yaakaar muy Cheikhul Khadim ci lii rek la tënku woon ci la tënkoon njaboot gi it ba tax na képp ku mu gis nga nekk ci lu mel nii day jàpp ni moom ngay dimbali ndax teg gi ko fi yàlla teg mu nekk fi waaye nekk fi lu dul lépp loo xamante ni diine yittewoo na ko mu nekk ca loola moom Cheikh Jibril moom la fi nekk comme ku mu gis nga nekk ca loola maanaam day jàpp ni yow mii moom ngay dimbali te yéen ñii waa Safinatul Amaan ci loolu ngeen nekk ba ci bis bi nga xamante ni moom lay amal nga xamante ni bisub diine la nga xam dara génn ci diine ak sunna naka noonu ngeen koy defee jamono yu ne su ngeen yëgee ni bis bi mu ngi teer dootu leen amati benn yitte bu dul fexe rek bis bi nu mu rafetee mu mel ni ñun ñi nga xamante ne ñoo ca nekk sax yéen ñu koy gën a bëgg yéen ñu ciy gën a sonn lool ndax gis nañ ci seen taxawaay bu baax a baax te dara waralu ko lu dul nekkal fi Serigne Touba nekkal fi diine l'islam ba tax na nee na loolu mu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm waaye di leen ci ñaanal yàlla nag di ñaan yàlla bis bii nga xamante ni moom ngeen di amal yàlla na ko yàlla nangu yàlla defal leen ko muy seen fajuk aajo fii ci àdduna waaye def leen ko it muy seen fajuk aajo ci àllaaxira kàddu la yoo xamante ni si nii xëy na mu ko waxee ak na mu rafete sax man lott naa ci waxee ko noonu waaye na ngeen xam ne daal bëgg na ci yéen lool moo tax mu boole ñoom ñii mu ñu booleel ñëpp muy ak njabootam ak rakkam ji nga xam moo topp ci moom kii di taawam ñii doon ay njabootam mu boole ñoom ngir ñëw ñu jëmbal si bis bii xëy na yaramam moo xaw a am nu mu mel rek moo tax waaye yéene moo doon ñëw teewe si waaw ba tax na daal nee na mu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah lu ci jubadi de ngeen xam ni man mii maa xaw a kii waaye moom na mu ko waxee amaana gënoon naa rafet lii waaw ñu ngi sant bu baax di jéggalu nag ci yëkkati gi ñu koy yëkkati kàddu ci suñu kanamu kilifa gi muy sëñ Jiili ñuy tuub bu baax di jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye kàddu am na solo lool rafet na di ñaan itam daraja gi ngi fi teewee muy dara suñu imam Jibril suñu borom dafa leen kattan yu kawe ba at bu jot ngeen mën a teewee ñu gën a kawe seen njort waaw si barke bis bi tedd bi nga xam ne alxuraan xasaayid moo ko sabab yéen tamit amuñu seen fay wax dëgg yàlla comme yàgg ngeen ànd ak ñun bis bi si turu Safinatul Amaan yëpp di jëwriñ sëñ Moustapha Sow jotal ay kàddu bu baax a baax ak ay kàddu nuyoo ci imam mi nga xam ne kenn la ci mbooloo mi yóbbante nuyoo ak ziar bu baax a baax xam naa bu si jaalee sax incha allah des fa egsi bu baax a baax ndokkeel ko si bis bi d'ailleurs ñaan suñu borom yàggal taxawaayam guddal fanam ba yéen ñu am si diine ji suñu borom may ko lu kawe jortam si wàgg Seexul Xadim te yéen tamit suñu borom yàggal leen fi barkeel njaboot gi yëpp ak délégation bu am solo bi nga xam ne daanaka bu sëñ Jibril teewoo du weesu tamit ni ngeen fi teewee macha allah jërëjëf sant nañ bu baax kàddu yi incha allah jërëjëf. waaw kon bi ñu teewloo ginnaaw bi ñu teewloo kàddu sëñ Jiili Mbàkke xel ko mi nga xam ne rafet la te jotal lool macha allah déglu tam sëñ Ibrahima Diop ci kàddu yu am solo yi si délégation bi nga xam ne imam sëñ Jibril moo leen fi jabal ak kàddu yu am solo yaatal yi nga xamante ne bi sëñ Abdou Ndiaye tamit jàllale na ko incha allah ñu ñëw si benn kilifa goo xam ne mën naa ne membre la mën naa ne kilifa la ndax fédération Safinatul Amaan moom da see doon membre nga xam ne ñun ndongo yi nga xamante ne bi dañuy teew daayira moom noonu lay teewee daayira kon loolu moom doy na sëkk ci ak misaal mu mel ne itam muy sëñ Bada Fall mi nga xam ne si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk waaye itam di yëkkati kàddu ci turam maanaam ak yëg-yëgam ci bis bi waaye di wax ci turu kër gi nga xam ne tey maanaam benn kër la ci këru Sëñ Tuubaa yi wala boog benn kër la ci këru Safinatul Amaan yi nga xam ne fàttaliku naa sax daayira bu ñu fi defee si jamono yooyu weesu jox ko fi durus maanaam durus fi ay xasida wàcc fi xasida
mu berneel ñu berneel yu murite yoo xamante ni bi daanaka kéemaane na kon moom day yor ñaari kaddu ci kaddu yooyu nga xam ne mën naa wax si turu Safinatul Amaan mën naa wax si turu maanaam kilifa gi mu doon nga xamante ni bii si njaboot Cheikh Ibra Fall la bokk kon dañ koy bàyyi kaddu gi incha allah mu yëkkati kaddu jëmale ko si mbooloom incha allah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi fi teew di beral ab nuyoo sunu jëwriñ ji fi toog di sëñ Jili Mbàkke Xelkom muy jëmm joo xam ne jëmm ju woyof la di jëmm ju baax yoo xam ne sant gim sant Mbàkke da koo teg fële di jëflanteek ñun ci taalibe nga xam ne fu mu gisee sunu jëmm yi rek day mel ne moom day fàtte jëmmam te lépp ak woyofam ak mbaaxam moo ko waral. di nuyu it sunu mbokk yi Laayeen yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ak ñoom ci gox bi ñu doon ñoo xam ne ñoom benn lañ ci lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy jëf te ñu xam seen pas-pas ak xam seen yéene xam seenu taxawaay xam seenu bëgg sëriñ bi te it man damay faral di wax ne képp koo xam ne sa xol bii def nga ci sëriñ bi man yaa ma gënal sama bopp ñoom nag yàlla da leen a dimbaleel tawfeex jooju. kon ñu ngi leen di beral am nuyoo ñoom it di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxawu dolli leen sutura ci kàddu yi comme niñ koy waxee rek ñu tënk ko rek ndax jataay bay xat na waaye nag day mel ne Safinatul Amaan moom day daayira boo xam ne dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa tey dañoo xool ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dara gën cee gaaw xasida yi ndax Sëñ Tuubaa bu ne karaamati xattut yat yi sama karaama mooy sama mbindum loxo kon jaadu nañu koy wutal ay bés yoo xam ne dañ koy taxawu di ko def ba àdduna sépp xam ne lii kat liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ ciy jublu waaye kenn ku ci nekk mënoon ngaa nekk ci sa néeg ne ko fa nekk ci sa béréb di ko durus waaye nag mbir moo gis rek àdduna léeg-léeg dina dem ba àgg foo xam ne di ko wutal bés du mën a ñàkk moo tax Safinatul Amaan te taxawal bis bu mel nii nga xam ne ni ko sëñ Jili Mbàkke waxee rek Sëñ Tuubaa lépp luñ koy defal ci lu jëm ci yàlla la ca jiitu mooy alxuraan ndax moo doonoon ndàmmam moo doonoon trésoram moo doonoon léppam moo tax kuréel bi bu tàmbalee ña nekk ca kanam mooy xaafisu alxuraan yi ñiy durus alxuraan ay kaamil yu takku lañ fiy jàng la ca dollee ko bu ñu doxee tuuti buñ ci ginnaaw da ngeen gis mbooloo mu sàppe ñoo xam ne dañuy toogaayu ku julli ñii ñi ngi ci nuuru daare ni ñii ñi ngi ci wakkaana xaqan ñii ngi ci jaalibatul maraqib kenn ku ci nekk xasida ga nga jublu pour téye ko ngir jàng ko maanaam dañ la ciy bàyyi nga nekk ci def ko say itte ci suba gi ba ci ngoon gi ba ni sëñ bi ñaane mu doon lim boo xam ne fi mu ne nii day takku ba kenn du xam sax lim bi nu mu toll ndax am na ñoo xam ne buñ jàppee bis bi rek la ñuy tàmbali seenum jàng jëmale ko bis bi waaye loolu dara jubluwuñ ko ci Safinatul Amaan dara jubluwu ko ci lu dul liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ak dabu ci mbégum Sëñ Tuubaa te it ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu ci tawfeexam te it kuréel bi ni nga ko waxee rek ñun dañoo bokk ci membre yi waaye nag bokk giñ bokk ci membre yi ñoom it ñu am ay jëwriñ ñu ci nekk ku mel ne sëñ Bamba ku mel ne sëñ Saw ak mbokki taalibe yi nekk ci biir ñëpp ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am wàccuwaay woo ciy doxee woo xam ne day mel ne kuréel bi mënuloo woon a ñàkk foofu sax dama fay fàttaliku sunu mbokk taalibe bi nga xam ne ñoo bokk ak moom daan ànd liggéey bi ñu koy wax sëñ Ibrahima Cissé te ñu ngi ñaanal sunu borom ci barkeb sëñ Tuubaa xasida yi mboolem xasida guñ fi jàng mboolem alxuraan kaamil buñ fi jàng mboolem araf wuñ fi jàng yàlla na ko sunu borom def ak ndimbal ak tawféex ak xéewal fa mu nekk sunu borom dëbb ko fa kartan ak ndimbal foofu it maa ngi fàttaliku waale sunu beneen mbokkum taalibe ñu koy wax Baye Ahmadou Diop Café moom it da daan jàpp ci bis bi di indi ay xéewalam di séddale café gi di nekk ci durus bi di am taxawaay bu baax di soññi mbokki taalibe yi mel na man ndax daa doon mag moo xam ne Sëñ Tuubaa rek la doon dund amul woon jenn itte yu liggéeyal Sëñ Tuubaa amul woon génn bëgg gudul liggéeyal Sëñ Tuubaa moom it ñu ngi koy dugalaale ci ñaan gii ñu ñaanal Cheikh Ibrahima moom it yàlla na ko suñu borom doole taxawu te defal ko tawféex bu baax a baax fa mu nekk sunu mbokk taalibe bii di Serigne Diop nga xam ne mooy borom béréb bii
dañ ko koo dénk rek waaye bérébu sëñ Touba la ndax lépp lu ñuy liggéeyal sëñ Touba ci béréb bii bu ñu fi ñëwee du wuuteeg bu ñu nekkee ci 16 daayira Safinatul Amaan kon moom dafa bokk ci membre yi bokk ci ñi nga xam ne day liggéeyal sëñ Touba moom léegi nag biñ koy bëgg a jox kàddu dana man maa koy waxaaleel waaye xam nañ ne moom lépp lu muy jëf bëgg ko sax di ko wax ndax moom jëmi yàlla rek a di ko tax muy def jëmi sëriñ bi rek koy tax muy def waaye nag ndokk loolu mënuñ te ñàkk ci moom ndax waajuram da koo tette ci loolu teg ko ci yoon wi xamal ko li doxinu yoon wi ba moom it macha allah sunu borom defal ko tawfiixu mu xam dëggi yoon wi ni muy doxee mu ji di ci dox tey xiirtal ci ak njabootam kon dama koy ñaanal ñun mbokki taalibe yëpp ñu boole ko ñaanal ko sunu borom dolli koy xéewal dolli ko sutura dolli ko tawfiix waaye nag la Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek laa koy wax lu waaye def sa bopp rek nga ko def kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waaye def sa bopp kon bés baa ngi nii ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp ñu gën cee jàpp te gën cee taxaw te xam ne kenn defalul sëñ Tuubaa lu ëpp doole di dajaloo di ko jàngal xasida yi di ko def addi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko def addi sëñ Tuubaa loolu moom ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp kenn ku ci nekk daal nga gën cee takk sa laxasaay gën cee bàyyi xel ndax gëm naa ne bés bi ni muy mel nii sax war naa romb foofu ndax liy caaro yi ak li ko wër ni fi taalibe yi sëñ Tuubaa yi mel waroon nañoo gën a bàyyi xel bisu sëñ Tuubaa bi ba bu bis bi dikkee kenn du nattable ne bisu xasida yi ñëw na fii dafa waroon a fees dell ba embouteillage am fi ni yeneen i bis yi di mel ndax ñay def yi bisi xasida yi ci yeneen i gox na seen bis yooyee di mel caaro yi moo war a romb foofu ndax sëñ Tuubaa defal nañu fi xéewal yoo xam ne kenn ku ci ne ci boo ci bàyyee xel soññ ci sa bopp soññ ci sa njaboot bi bis bi ñëwee nga teew dana romb fii loolu moom maa ngi ciy soññ mbokki jullit yëpp da ci soññi mbokki taalibe yëpp ñu gën cee jàpp gën cee bàyyee xel te xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek la amul dara lu ci génn sëñ Tuubaa waaw jërëjëf ñu ngi sant yow bu baax a baax di gërëm di sant mbokki taalibe yëpp di jéggulu ci kàddu yi nag ci guddal gi waaye nag bëgg mu yaatu rek ak li ñu yéene ci sunu xol moo waral kàddu yu guddi yi waaye bu ñu sañoon yiw yi dañ koy bokk ak jullit yëpp bu ñu sañoon yiw yi dañ koy bokk ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi sant tey gërëm jërëjëf. waaw kon loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ne doon nañ ko am ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw si bis bu alxuraan bi xasida gi nga xam ne fédération Safinatul Amaan moo ko doon amal te ren édition bi nekk le 6 février 2022 muy 11e édition. ñu ngi sant yàlla bu baax nag lu ñu reetal fekkee bañ fekkaat ko nii yal nañu yàgg a fekkee te kenn bañ a manqué te ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg loolu tànn ak wér kuréel gi itam suñu doom yokk ko darajaam ba li mu am yéene yëpp mu jëf si kaw njottam muy boole leen murit yi nekk li sëñ Tuubaa waxoon ne yaa rabbi ij'al muridiina maa fii sa xasida wa samdaj maa yàlla nañu mbóot xasida bayit boobu dal si barke Seexul Xadiim kon ñu ngi gërëm kilifa yëpp di ñaanal kilifa yëpp suñu borom yàgg leen bu baax a baax rawatina imaam sëñ Jibril Diop mi nga xam ne xëy na ñëwul waaye yéen a fi def gaa bu am solo mu ne suñu borom yokk bu baax a baax fa mu nekk waaw ci imaam Seydina Issa Laye macha allah kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu waa VDS ñu ngi leen jaajëfal bu baax yéen tamit yéen gërëm ci yaatal gi ak taxawaay bi macha allah. naa def ñaan rek incha allah. بسنة يقول